mboolem góor yàlla yi àndal Rasulullah moo ëpp ak cër bu dul Rasulullah waaye Sëñ Tuubaa la wax moom Aba Bakrin ila xidmati diine waaye diine nee na Abubakar lu am xidma ko may Abubakar si dee di Rasulullah jógee ñu naan kan moo ko war a wut kenn ku ko joxalee kenn naa ko jiw ne moo ko war a wut waaye lam am ci yàlla am ko ci Rasulullah ay rakkay guddi yu muy naata la mayu ko ko de man nit ñi ci ay rakkay guddi yu muy naata la mayu ko ko man nit ñi ci jàngal Alxuraan mayu ko ëpp nit ñi xam nga mayu ko daal Abubakar si dee yaakaar naa gars yi te déglu ko benn at kon du xam-xam mais lu ko may mooy jàppale Rasulullah ci alalam ak doole musaala Rasulullah rasul bil maali wa huwa al-badr kon xitma ko may am na benn bis yonent bi war am projet bu rëy bu ñu war a finance moo góor yàlla yëpp Omar ne lay sama waa ji de muus la waaye tey de moom tey de bu ma ko def daal di dajale alal lépp xaaj ko ci digg ba leer boobu bàyyee ko njaboot ba nekk di ko daan mooy jëkkër yonent bi ne ko noo def mu ne ko laa am xaaj naa ko ci digg ba bàyyee nekk njaboot ba ci digg bi daal Abubakar ñëw moom jël alal lépp jox Rasulullah mu ne ko noo def njaboot ba mu ne bàyyi mu ne ko bàyyee naa leen ak yow ak yàlla mi la yónni Jalla Omar wax nañ ne kii moom ma ko jëm a dara kon Abubakar sa nit lu am xitma ko may Seydou Khady lu am ci Rasulullah xitma ko may borom kër gi tey lu am ci Sëriñ Tuubaa xitma ko may ñi ànd ak moom ñëpp di ay xalifaam bu ñu am ci kër Sëriñ Tuubaa xitma ko may kon yéen ñii itam lu ngeen am ci Sëriñ Dara Waxtaan wala lu ngeen bëgg am ngeen ko ci ndax xitma kat Seydou Khady ba mu jaayante ak Rasul waaye nga ñëw wax solo mu saa bi xidmati mu ak lu daan loo baal ba nga ñoo koy pour dëggal li ma leen wax léegi Sëriñ Tuubaa wax waxuma moo wax ne lil Mustafa aw sëntu xidmati mu safa su suural aw yi na ak safa nee na ci xidma ci laa defaree góor yàlla yi nekk ànd ak man muy Sëriñ Dara nag ñoom àndal lépp nee na ci xidma laa jaar ba defaru ca laa leen defar moom laa leen wax ñu jumtukaay yoo xam ne kuñ bëgg a defar tali lay defar moo tax Sëriñ Tuubaa ne man sarrafu xaw suul mazaayaat bi fa ngeen ci utilisé machine bi nee na bu bëgg nag nga nee li ko yàlla yépp nga dajale ko wut ko ci xitma moomu nag wax dëgg yàlla lu am solo waaye nag am bu am solo boo xam ni danaa ko dégg sama bopp dégg danaa ko wax ci ay domaine bii wax naa leen ne ñàkk am wasila muy ab sëriñ moom ku ko def jënd nga yor ndax seetkat yi moo ne kullu man alima shay'an musila parce que seytaan ay ku amul wasila moo seetul bu rafet seytaan yi bokk bokk si moo wax ni bokk na ci sarti ak taalibe nga am sëriñ wala léegi dañu ñu faale ci wax na li yéen tamit tout le monde di saa yi baaxal na suuf dañuy jaay ñu laaj bi ne ko moo ci am àbbu waxtaan si xaar la tawaawoo mu ne am na yéen ñi taalibe yi da ngeen dëkk wax leen mbir yoo xam ne jàpp ca day bu ko jàpp yaa ngi ci dëgg yaa ngi ci li lay yóbbu ci yàlla waaye bu ko wan gannaaw yaa ngi ci li lay sànq mu ne wala yéen sax akum bi la siyaare juróom-ñaar lañ woo ma ñëw yow daal di siyaare